yow mi bëgg aar sa sëy wala nga aar sa diggante yow ak ki nga xam ne moom ngay bëgganteel maa ngi lay dénk nga déglu secret bi nga def ko incha allah nga partage ko nag bu dimbale ñi nga xam ne ñu ngi dund jafe-jafe yooyu ndax da ngay nekk nit ngeen di bëggante wala ngeen di sëy njëlbeen bi dana neex mais bu dem bi si digg ba nga gis muy commencé am ay jafe-jafe moo xam bon mun naa nekk liggéey ay nit def ko séparé leen dëddale wala mu nekk ay def-def wala sax cat dana ko faral di def ba nga xam ne tey sa jëkkër wala sa jabar li nga xam ne moom nga doon xaar ci moom dootoo ko gisati moo xam si mbëggeel bi moo xam si assistance bi moo xam si respect bi moo xam si teewlu bi da ngay gis ne jafe-jafe day faral di am kon soo bëggee aar sa sëy aar sa diggante ak ki ngay bëgganteel ba nga xam ne kenn du si xaj diggante bi day gën a dëgër li ngeen di gën di dem ngeen di gën a bëggante diggante bi gën a dëgër te seytaane du si xaj nit mënu see def dara ba mën leen séparé kon loolu am na solo ndax ñu bëri nga koy dund boo jëlee téeméeri nit mun naa wax ne 90 yëpp ñu ngi dund jafe-jafe yi kon danay ñëw si secret boobu waaye itam ñi nga xam ne dañuy bëgg a seetlu seen mbir istixaara xool seen mbiru bopp wala wàllu sëy wala wàllu diggante wala wàllu tukki wala lu mënti doon bu ngeen ñu ooyee si numéro boobu 76 605 63 19 bu ngeen jotoon nag ngeen bàyyi ñu message WhatsApp bu ko defee incha allah dañ leen xoolal loolu noonu ba luñ ci yàlla woon ñu wax la ko incha allah ba pare itam damay waxtaan ak yéen si benn mbir lii nag jëkkër ak jabar la concerné dama koy répété waat jëkkër ak jabar ay célibataire mënuñ koo def jëkkër ak jabar boo gisee ma ne jëkkër ak jabar mooy da ngay dund nekk ak sa jëkkër wala nekk sa jabar jamono jii da see bari trop nga gis ku góor ki day dem di fooy rek si biti foofu rek si biti mun naa dem sax maa day taali am ay jàngoro ay maladie mu ñëw walla ko jabaram ku jigéen ko mun a toog yëgu tinut jëkkër ji moom mooy tëñëx di dem rek di fooy si biti ñëw walla ko loolu nag àq la ñu góor ñi bàyyi leen xel loolu ngeen yem si seen soxna yi ngeen réglé ñi nga xam ne itam mooy ñu jigéen ñi parfois ngi jigéen boo xam ne day am fit lool am jëkkër ba pare am far te loolu moo gën a garaaw bakkar bu moom gisuma man gravité am gisuma la ko gën a rëy am na jigéen ñu koy def am jëkkër am far dem di fooy ji si biti wala am beneen Ablaye Ndiaye boo xam ne wane si biti fee ne nga xamante ni xëy na jigéen ki avant muy sëy ñu ngi doon génn wala ku góor ki avant muy kii nangam yooyu da ngay gis ne parfois dañuy génn di fooy te nag baaxut boo bëggee nag kooku yem si yow dafa am loo xam ne benn saafara la bu ñu lay jox nga def ko sa sàkkara seeg sa borom kër wala seeg sa soxna kooku jeex na kooku farata rek bu gisee keneen te bëgg koo takk nag moom mën na koo takk seeg moom du wàññi dara waaye di génn si biti dem di foy di caaxaan yi wala ku jigéen gi tam noonu wala nit tam bëgg sax violer sa soxna wala séq ak moom wala naka su dul noonu wallaay ranger bi dootu ko nettali mu nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la ba képp kuy góor war na ko am te nekk si sëy képp kuy jigéen war na ko am te nekk si sëy ndax dana la dimbale ba doo ñàkk sa jëkkër dana la dimbale ba doo ñàkk sa jabar dégg nga kooku moom du caaxaani fenn si àddina mukk si àddina waaw moom bu nekk si xelam doon du ko def mu neexee yàlla kon képp ko soxla tam boobu it mën nañu yónnee message wala mu wooñu 76 605 63 19 waaye nag jëkkër ak jabar dama koy bamtuwaat jëkkër ak jabar na leer léegi nag secret bi laay dugg direct secret bi yomb na secret bi loo ngeen gis seen écran noonu mi axamoon saxakun alam yasun bi carré bii ngeen di gis moom ngeen di bind ni ngeen ko gisee ni ngeen koy bindee si digg bi ki nga xam ne moo bëgg na bind turam si kaw nga bind turu keneen ki nga bëgg turam si suuf léegi soo paree nag lii nii kayit bi da ngay jël nga lem ko ut benn weewu mbaam nga jël téere bi doo ko si biir weewu mbaam bi nga gas ko suul ko si kër gi wala nga takk ko fenn si kër gi wala nga takk ko fenn sa bopp lal wala fenn daal si kër gi kooku moom ba illaa yawmi diin jeex na incha allah kon def leen ko ñu ngi yem fi ba subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.